Salamatan ba jox kuma tool ma tay mbokk ma xarit am du jàmm aw réseaux sociaux dafa vraiment rek ngeen di amaat fii comme ni ma leen ko doon waxee ci seen deuxième micro trottoir seen micro trottoir tay bi nag dama boole ñaari job double rôle tay car maa ngi ak sama këll war a dugg ci oto yi ngir café gi tournel jël café gi ok dersil ñoo ko gisandoo mais en même temps seen question du jour tay mooy boo gàddoo sa tàndarma ñu ne allahu akbar laataa nga koo lekk lan nga war a wax donc ñu nag yéen tay du yomb kañ dugg ma laaj gars yi sama cameraman topp Sida maa la laaj kilifa gi waaw ñu ngi siyaar naa la baa ngi ci jàmm bu baax tur bi naka la kookoy Bab Maal sama ami d'enfance la mais Bab Maal dama la bëggoon poser benn question dama bëggoon a xam tey boo gàddoo sa tàndarma ñu ne allahu akbar dog jot nga war a ndogu lan ngay wax doo koy lekk bala ngaa lekk tàndarma waaw lan ngay wax da nga naan ay yaasi bu ko minal naasi ay yaasi bu ko minal naasi ay yaasi bu ko minal naasi teg si tabati yadaa abi lax bi wa tabax maa ax ne anu maa la wu bala ngaa lekk tàndarma ba waa kaso ñoo ko déggandoo ok gars yi pare guñ ba tey dañuy dagg loolu dem xoolaat leneen loolu daa fees ma la ko waxee woon rek yéen ak Tapha la ba tey biir koñam dama war a këll maanaam yalwaan en même temps damay posé damay def sama tournage kilifa gi ziar naa la tur bi naka la ñu wax bu baax tuuti Pape Fall c'est mon ami d'enfance depuis xale ah Pape Fall dama la bëggoon posé benn question te ma bëggoon xam boo gàddoo sa tàndarma ñu ne allahu akbar dog jot na avant nga koy lekk lan nga war a wax bismillah allahumma laka sultu waxal bu baax bismillah allahumma laka sultu wa bika amantu jeex na gars ñoo ko déggandoo ñu ànd ak yéen dem xool leneen indil leen ok yéen ak Tapha Faramareen la ba tey biir koñam comme ni ma la ko waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi en plus de passage avant maa yegg fii ma nuyu fans club Tapha Faramareen tim yëpp maa leen di bëgg Baba Gueye yaa ngi ci biir di la bëgg lu bëree bëri ñu fekk fii beneen bureau kilifa gi si arnaal tur bi naka la Maodo Sakho dama la bëggoon poser benn question Maodo Sakho dama bëggoon xam boo gàddoo sa tàndarma ñu ne allahu akbar dog jot na lan ngay wax avant nga koy lekk waaw waxal baax gars yi ñoo ko déggandoo bu dee yàgg ngeen a seetaan télé bu doon jotee yéen a ngi dégg sama bopp yàlla di laala loolu la wax nee na moom la ñu war a wax avant ngaa lekk su ma ko waxee kee day préparé te ci moom laa jëm bàyyi ma ànd ak yéen ba foofu doo ko koy wax mais di profiter occasion di nuyu Linda depuis Maroc day bëgg Tapha Faramareen kilifa gi ziar naa la tur bi naka la Katim ok Katim ñu yokk voix bi tuuti dama la bëggoon poser benn question Katim dama bëggoon a xam boo dee sa tàndarma dog jot avant ngaa lekk tàndarma bi lan ngay wax avant nga koo lekk ma bàyyi loolu gars yi doo ko déggandoo Katim nee na naa bàyyi loolu kon banaa ko ànd leen ak man ñu xooli leneen di profiter occasion di bëgg sama fans yi Tapha Faramareen tim comme ni ma la ko waxee woon Mor yaa ngi ci biir Serigne Mor ñu fekk fii beneen bureau kilifa gi ziar naa la ba yaa ngi ci jàmm bu baax ok dama la bëggoon poser benn question dama bëggoon xam boo gàddoo sa tàndarma ñu ne allahu akbar dog jot na avant ngaa lekk tàndarma bi lan ngay wax nga wax bu baax tuuti wa bika amantu wala rizak aftar looloo neex da koy reprendre quoi ok dans ce cas dañ ciy mën a tirer comme développement que ni maanaam télé bi seen liggéey rafet na parce que ñu bari mënuñ ko te ñu ngi koy déglu foofu noonu pour mën ci jaaraat mais ñu ànd ak yéen dem xool leneen pareeguñ de naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi mais du yoon ki ma leen jàppal dafa garaaw xam ngeen kan la maanaam vidéo bi may gée ci télé bi ànd ak gel bi dañ koy agressé ma dem songu agresseur bi nan ko mbër champion nga parcelle nga dëkk tey kooku laa jàpp mi ngi nii Alpha la tudd comme ziar naa la Alpha mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax Alpha dama la bëggoon poser benn question Alpha kii dama neex kii moo neex Alpha dama bëgg a xam boo gàddoo sa tàndarma ñu ne allahu akbar dog jot na avant ngaa lekk tàndarma bi lan ngay wax alors kay tontu loolu ay ngir yàlla te gis nga mi ngi allahuma kay te gis nga mi ngi ma jàpp ci tali bi di ma napp di ma néewal doole te mi ngi nii mënul wax loolu mais ànd leen ak man pare gu ma de Tapha Faramareen comme ni mu la ko waxee woon moo ngi biir koñam mais dañoo fekk fii nii benn kilifa ci biir otoom kilifa gi ziar naa la
baa ngi ci jàmm bu baax ok dama laa bëggoon poser benn question dama bëggoon a xam maanaam boo gàddoo sa tàndarma ñu ne Allahu akbar dog jot na avant ngaa lekk tàndarma bi lan ngay wax waaw avant ngay naan café gi lan ngay wax yow da ngay ñëw rek naan ñoo ko déggandoo moom leen day ñëw rek naan café kon ànd leen ak man pareeguñu mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux bi yoon Tapha Faraman ba tey ñu ngi biir koñam dañu fekk beneen grand mu taxaw kilifa gi siyaar naa la maa ngi ci jàmm bu baax ok dama la bëggoon poser benn question waaw dama bëggoon xam boo gàddoo sa tàndarma ñu ne dog jot na Allahu akbar avant nga lekk tàndarma bi lan ngay wax bismillah bismillahi rahmaani rahim waaw doo ko coof sa tàndarma mais bismillahi rahmaani rahim lépp lu mu dugg rek ngëneel dafay am quoi ngëneel dafay am waaw parce que boobu même boo mënul yeneen saa yi boo nee bismillah rek am na lu bari loo xamante ni wax na ko quoi d'accord waaw parce que comme ci mbedd bi nga nekk boo waxee bismillah rek moo ëpp lépp d'accord waaw jeex na tànk kon gars yi ñoo ko déggandoo kon bismillah tënk na lépp pareegu ma de mais dañuy àndaat ak yéen daw wëri Samba Faraman ngeen di amaat comme ni ma la ko waxoon mais bi yoon maa ngi sama biir gàlle waxatuma la sama koñ bi sama biir gàlle damaa ñëw di ndogu si fekk sama jabaru mag jee ganam rakam di ñëw fi ma ne naa profité occasion posé ko sama dernière question kilifa gi ziar naa la bàyyi ci jàmm bu baax tur bi naka la Mouhamed ñoo ko déggandoo ah Mouhamed dama la bëggoon posé benn question dama bëggoon xam boo gàddoo tàndarma bi avant nga koo lekk bu dog jotee avant nga koo lekk lan ngay wax waaw allahumma laka sumdu wa bika amantu wala ruflika mais loolu baax na daa bu yemee ruflika rek baax na yàlla day nangu doog ñoo ko déggandoo ah gars yi noonu la war di noonu ci baaru commentaire yi Tapha ngi leen di déglu